Jibril nag dikkam ci nit firiwul mu dikk jox la message yu maanaam jaamu message yu diine. Jibril dana dikk ci nit wax ak yow ba dem te doo xam ni Jibril la. mën naa dikk ci nit wax ak nit ki ba demaat yoonam te nit ki du xam ni Jibril moo dikkoon ci moom. man ngaa dox ci àll réer jekki-jekki rek yam ci benn waay ni ko sëñ bi man kat damaa réer xamatuma fu ma jëm mun la foo jëm nga ne ko dëkk sàngam mun la man foofu laa jëm sax dëkk sàngam laa jëm soriwuma ko nañ dem nga ànd ak moom muy dox yow bëgg a dugg ci dëkk ba mu continuer nga jàpp ni génn góor gu baax nga tasante rek ku fe xam ndekete boobu Jibril moo ñëw sauvé la ndax dañuy wax ni ku réer ci jéeri ji ak ku réer ci géej gi bokku leen am na ku leen di gindi dañuy wax ni ku réer ci jéeri ji li ci ëpp ci lay ku réer ci géej gi maanaam ku dugg ci géej réer fa kooku Daniel moo lay gindi Daniel ku ñuy wax Daniel danañ dikk ci kan mooy Daniel. ku réer ci jéeri ji nag mooy maanaam suuf si xam nga géej gi ak jéeri ji jéeri ji mooy suuf si loolu la ku réer ci jéeri ji nag yox ni Xudar moo lay gindi maanaam bu yàlla namee ci yow ak feeñ nga nekk foo xam ni nit nekku fa te nga réer nekk ci problème jafe-jafe nga xam ni fii tey buñ la bàyyee di nga sànku foo boobaa góor gu baax googu ñuy wax Xudar mën na ne jomeet moo xam mu yor oto dawal ñëw taxaw moo xam muy dox ak tànkam moo tax mu yor mbuus mel ni baykat bu doon dem moo tax mu yor fett mel ni ab rëbb bu doon rëbb mën naa jël melokaan bu nekk ñoom daan yàlla nga taxanteeg moom ci àll bi nga ne ko waaye sëñ bii man kat dama doon def lii def laa mun laa ñëwal nii man fii laa jëm daal di lay gindi ba nga génn mu dem yoonam te doo ko xam ni moom la doo xam ni moom la waaw Daniel nag moom ku réer ci géej gi moo lay géndi parce que Daniel dañoo jàpp ni dellu siwul ci voyage am boobu mu defoon ci biir géej ca la des ci biir géej ba léegi ndax dafa dem ba découvrir aljanna bi nga xam ni jaani yi reyoon jinne ya fa la leen yàlla dëkkal ci biir géej la ko gisee aljanna bi nga xam ni malaaka ya reyoon jaani ya foofu lañ dekk dafa dox ba gis leen moom Daniel xam nga jinne yi fi nekkoon ak jaan yi fi nekkoon lu jiitu aadama laa wax avant ñuy créer aadama avant ñuy fabriquer aadama booba aadama nekkugul ban rek la boobu suuf sii mi ngi fi am ñu fiy dund ay génération dundaaful jóge fi yeneen génération ñëw ba ñu agsi xeetu jinne yooyu ñëw ñaari xeetu jinne yooyu ñi ñuy wax jinn ak ñi ñuy wax jaan ñaar yëpp ay jinn la xeetu jinne bii la ñuy wax jaan xeetu jinne bii la ñuy wax jinn xalaxal jaana min maarijin min naar xeetu jaan yooyu nag ñoo reyoon jinn ya fa nekkoon yàlla yabal ay malaayika ñu ñëw rey jaan yooyu mooy xeetu jinne boobu ñuy wax jaan ñu rey leen bi ñu leen reyee ñoom malaayika yooyu yàlla daf leen yóbbu ci benn aljanna ci benn île benn dun bu nekk ci biir géej ñu fa lañ nekk di toog ba xaar yomal xiyam ñoom malaaka yooyu nga xam ñoo xeex ak jaan yooyu ba rey leen parce que dañu puissant woon Daniel mi leen découvrir Daniel dafa mas a toog baayam boroom xam-xam la woon bu mag nekkoon ci dëkk ba di jàngal nit ñi yàlla di jàngal nit ñi diine ba baayam xëy génn àddina Daniel booba mi ngi xaw a nekk xale tuuti waaye bi ñu doxee tuuti mu gën a nekk mag ba dëgër la gis ni daal am na benn waxande bu nekk ci biir kër gi boo xam ne waxande wi moom ba muy xale ba léegi mi ngi ko fiy gis kenn mus ko tijji te ñi ngi ko kànnaare ñi ngi ko tëj benn bis mu la yaay ci yaayam ni ko waaye yaay waxande wi lu ci ne mu ni ko man de xawma lu ci ne waxam daal sa bàyyi ko moom moo ko fi teg man de xawma lu ci ne Daniel ni ko man daal danaa ko dajji xool li ci nekk mu ni ko bu la neexee man de xawma lu ci nekk lan la Daniel dem uti ay bagaasam ñëw dajji waxande wa ba mu ko dajjee daf caa fekk ay téere kese la fees maanaam ay der yu ñu wulli defar ko bind ci ay texte yu bare ba waxande yu fees del
ndax boobu ay feuille amagul feuille papier bi boobu ci der rek lañ daan bind da ngay defar der bi wulli ko defar ko ba mu rafet kii bu rafet kii bu garanti lay doon maanaam day nekk feuille boo xam ne mën na durer dans le temps ci lañ daan bind. Daniel bi mu jëlee téere yooyu di ko jàng fekku ci lenn lu dul lenn rek la ca fekk mooy ñuy tagg melokaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi boobu xaajagul ba ñëw junni maamam ñëwagul. mu Daniel fekk baayam di wax ci Seydina Muhammad nii la mel nii la mel nii la mel mooy ki def lii mooy ki am lii mu xool ko jaaxle lool génn woo waa dëkk bi ni leen waaw ndax yéen sama baay mas na leen a wax ci ku tudd Muhammad ñu ne ko ñun dey doom musuñoo dégg tur woowu sax musuñu koo dégg. Daniel ni leen man de kon sama baay bu doon àqu njureel danaa teg ñax ci kaw bàmmeelam taal ko. ñu ko Daniel lu tax nga bëgg a def lu mel noonu mu ne ndax damaa xamul sama baay naka lay xamee ku mel nii ba pare noppi rek bañ leen koo wax bañ koo partagé waaye man de kii dinaa ko wëri ba xam fu mu nekk man. ndeysaan looloo waral déplacement yi mu def moom Daniel mu jóg dox ci kaw suuf wër ba dajal suuf ba yëg ni dajal na suuf sépp fu mu dem laajte ko ñu ni ko ñun xamuñu kooku mosuñoo dégg sax turu Muhammad musuñu sax a dégg tur woowu. Daniel ni man de bu ma yàlla mayoon ma mën a dugg ci biir géej gi danaa dugg ci géej gi wëri ko comme gisuma ko ci kaw suuf si yàlla ni ko doxal may naa la nga dox ci kaw ndox mi. Daniel dugg ci biir géej gi di dox ci kaw ndox mi ci la doxe ba mujj yàgg mu fekk ci digg géej benn malaayka mi ngi sukk tiim lu mel ni benn pax ci biir géej gi. Daniel ñëw ba tiim ko ni ko assalaamu aleykum malaaka bi fayu ko mu ni ko waat assalaamu aleykum malaaka bi faalewu ko mu ni ko waat assalaamu aleykum ñetteel ba mu sigi ni ko waaleykum salaam sa gat. Daniel ni ko ma yow yaay kan ak looy def fii malaaka bi ni ko man de maay malaaka bi nga xam ne man na yàlla dénk wàllu tremblement de terre fépp fu mu war a am ci àddina bi maa koy provoqué fu ma toog nii nag dama doon bañ mu jox am benn bref instant mu wax ma ko mu jox ma ordre may am retard. Daniel romb ko ñaanal ko continuer dem malaaka bi ñaanal ko. Daniel di dox ba mu yàgg ci la jékki-jékki yam ci benn île waaye île bi mu ñëwee dafa gis ni suuf si dafa mel ni wurus dafa mel ni or mi ngi seen nag ci plage bi nii ay nit ñu mel ni ay jëmmi nit daal ñi ngi tëdd waaye nit lañu yoo xam ne seen melokaan ak seen rafetaay jéggi na day wa ñi ngi tëdd nii ci plage bi ñii taxaw fee di cueillir ay fruits ñii jaaxaan fële. Daniel di leen xool dikk ba ci ñoom ñu gis ko ñoom ñëpp ñu wëlbati ko di ko xool mu ñëw nuyoo ñu ne ko waaw yow looy def fii yow insaan nga yow nit nga lu la indi fii. Daniel ni leen man kat dama doon wër benn waay wër naa suuf ba mu daj gisuma ko ma ñaan yàlla na may ubbil géej ma mën a dugg wër ko ci la ma yàlla yombale ma dugg ci géej gi di ko wër boobu ba léegi maa ngi wër ba agsi fii ci yéen. ñu ne ko kan ngay wër mu ne damay seet waa ju tudd Muhammad. ñu ne ko ah Daniel demal nga ñibbi ndax kooku yow doo ko gis ndax sa junniy sët du ko fekke ni ko kooku ñëwagul ci àddina léegi. Daniel soo ko comprendre ni kon lii tax baayam xëy na waxu ci nit ñi dara xam-xam bu ko yàlla jox la mu xam kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi mu nekkal xam ne ni mënuñu ko comprendre. Daniel nag si la soog a wëlbati koo dem yoonam moo tax Daniel boobu ku réer ci géej gi moo lay gindi man ngaa jekki-jekki rek gis benn waaye ak seeg gaalam wala batoom doo xam fu bato bi batowee jekki-jekki rek ñëw ni la sauvé la yéegal la ci batoom wala ci gaalam yóbbu la ci benn tefes teeral la daal di jëlaat gaalam dem nga jàpp ni benn pêcheur la woon rek wala benn navigateur la woon rek fekk na booba Daniel la waaye doo ko xam ndax day jël melokaan bu ko neex mën na jël melokaanu lu dëpp ak environnement ba mu nekk rek. donc gént